Battle TV, Battle TV, la chaîne du peuple. Match Sénégal bi. Yow nan nga gisee match Sénégal bi. Match Sénégal bi dara. baax na défense bi Kalidou Koulibaly moo manqué. waaw foofu moo xaw a manqué foofu. waaw mais premier bi dañoo indiwul Krépin Diatta xam lu mu demee noonu. premier temps bi Krépin Diatta doxul quoi. waaw dañ ko tegul ci classement bi. waaw man foofu laa xaw a tiit tuuti quoi. foog nga xaw a tiit. waaw. waaye courage ndam rek incha allah. deuxième étoile bi dina ñëw. incha allah waaw courage waaw amul tiit amul waay kontaan ko. salaamaaleykum. waaw. nice. waaye ande match hande o fulɓe de waaw parce que ko final waaw noon ko final enen fof konen men ɗo goto quoi wasen habde Iblisa wasa folde mais noon yoɓe kalal yimɓe ko haji Krépin Diatta Krépin premier dugol par force premier on dugol par force moo yoon équipe bi moo yoon premier Krépin Diatta yoɓe marku ɗum woni lawol par ce que Sénégal fof nene caggal mabɓe président nene caggal mabɓe ministére nene caggal mabɓe Koulibaly ñëwul Krépin Diatta ñëwul fu mu Koulibaly défense yi non Koulibaly amul benn problème mais Krépin amul wala hono makko équipe ok yëpp équipe Krépin waay ok staff bi mais ɗum ɗon yoɓe kalat yimɓe Krépin nani ɗum ɗon min calmini min beltanimo yo Allah nawon yeeso télé o no wiyete nawon télé de yeeso quoi jaajëf Battle TV, la chaîne du peuple.